gis looloo ma jaaxal mbokk mais combat Diop Dady ku jum daan Diop Dady am 11 combat am 11 victoire di champion boo xam ni kenn contesté du ay mbiram lamb yëpp ceeb doo la du Mor Kanka benn la dégg mu gën Youssou bi rek ko daan muy mbër moo xam ni koo tax sa gerte bi nday sa koo tax sa gerte boo tëddee bu ñëw nag léegi xam journaliste yi ko Mor Kanka ba léegi mais nag Diop li ma jaaxal ci moom ni muy progressé am ñoo ñi fi wax la plupart mbër moo fekk ñu progressé dem boo ko am kii mënu leen lamb bi ci la ko mënu lamb ji lamb daanu mo lamb yëpp ci do lamb fa wa lamb yëpp am dala togal mbokk yi dala jaay ni mooy fa dañuy bañ ma jël ko lamb dama koy jël ni mooy sama liggéey pour xam nga wax du lamb la may ñëw mbokk yi xool li xam lamb lamb amul mu bëri suñu la ko xat xam nga mënu la lamb mo da sa lamb ku jëm daan waaw lamb ci ñoo am di ya xool ñu bañ bu ñoo arène nationale lamb sa gëlé ki lolo am xool ku la chance ñëmé na la di doy na war ga ay la chance ñëmé na la émé amul ko def ko def kon Diop do lu ko def ko des ko bu ñëwé do bu mo li ñu do en presse point de presse xam nga ni ko la mu jaral la ko mu lor ñu ko nga dégg ku jund ñu seen wax la la ñu mo def mais tay li mu ci gëna neex moy tay dina am ay sëriñ yo xamni dañu la ñu ñibi mais dégg naa so mo war de yëm mbër bi ngeen la ñu ñibi da lay la ñu sëriñ ñi ma wax loolu chaque dimanche ñu la ñu sëriñ mbër bi loolu la yàlla dogal xamuñu ko li ma gën a yëm ci laamu ji laamu ji chaque dimanche sëriñ mbër ñu leen ko mu ñëw mais bi ni man maa ngi tudd Maay Ba waaw waaye mo tey jii lii dem campagne man lañ jël nama ma may reporter ma topp Ousmane Sonko l'incontournable le Sénégal l'Africain mu ngi noonu yi nga xam ne bu génnee mu neex bu génnee mu neex xamal maa ndox moom tous les régions ñu génn dugg biir Afrique comme Ousmane Sonko maa ngi dëkk Guédiawaye mooy porte-parole Ahmed Aïdara le maire de la ville de Guédiawaye l'incontournable ne leen Maay Ba borom 2A TV la chaîne du peuple mais télé yi ñëpp ñoo bokk ndey ak baay Dakar 12 ans mais ñii sama doomu ndey lañu maag ñoom junni la ak 5000 l'autre télévision Ngourane TV ah mais benn Ngourane wax ko dem dañu dem bi la ñu longo tay mu TV c'est nous c'est suñu ko xale bi ndor la dégg naa xool na yàlla ñu juddoo ñëpp ñoo bëgg bokk xale yi yàlla jàpp yàgg muy sama xarit boo xam ne Cheikh Garo ko ñëpp ñoo ko côté yàlla jàpp yàgg loolu suñu ñu longo tay mu bu jot ba day gën a métti di jégo la sa mbir mi samé ba la ko ñu ko ah Diop moom dañ koy gunge rek xale bu yaru la dañ koy waaw xale bu yaru doole dëgg yàlla xale bu yaru la da nekk mbër ci doon ci ba doon waaw loolu am na tay ci boy bi la nekk am na dama ci jël day jàpp daal di bëre day jàpp daal moromu boy yi sax waaw di seen moromu sax ba jeex dañ koy gis nii rek waaye xamaguñ ko ci kanam lañ koy xam mais mbooloo bi tay loolu du dara ba ci kanam tuuti lu ci tari bee ëpp lu nekk fii ba ci kanam tuuti boo bi dafa yor ñun luñ ko bëggoon mu dem ba nekk roi des arènes essence mooy segu yëmbal na ci waa yëmbal yëpp jàpp ndax mooy segu yëmbal essence moom lañ yaakaar ginnaaw yàlla moo fi nekk na ci waa yëmbal yëpp jàpp ay comme ay général gars yi ñoom ñoo fi nekk quoi ay boy yi mais est-ce que gisoo ñi ànd ak mbër yi ñooy yàqal mbër yi set quoi am kañ ñi ànd ak mbër yi ñooy yàqal mbër yi waaw yàlla baax na am na lan moo tax ma wax la loolu ay dem ci maanaam mu ne la bisu tey bi bugguma coow bugguma ñi ngay àndal jël alalu jàmbur mais ñoom dañuy coow dañuy jël alalu jàmbur mbër bi may yaa bi sumu mbaa ñu daan moo kan nga daw song sa waay fii ñu soogee gis lu mun suñ gis ñu soogee gis top 5 loolu lañ mën a loolu lañ gën a mën ñoo ko sut ñoo ko gën a gudd loxo ay bëree la lu mu woo ñu bëree la barki Rasulullah bëree la léegi foo fi ñu toll boole bi ëpp na ko ñaari yoon ci kanam ngeen koy xam ku nekk na waa xam ne ni Mor Kanka waay day yoru maanaam waay day yoru bu doy waar lay def bu yoroo fekk ko lu yéeme barki Rasulullah bi xamante ne ñu ko jóg Mor Kanka waay ku mos a yoru géré ay mystique waaw baax na ba ngoon ñu sooloo ngeen nga dugg fi dugg yëm daan fi boy yëm waaw loolu dëgg la daan fi Aliou Cissé loolu dëgg la tey ñu rek xale
tey bu soobee yàlla démb koy feree bu soobee yàlla démb koy feree bu neexee yàlla koy tam moom mooy meeru yëmbal wax dëgg yàlla ba ngoon incha allah bu ngoonee ñu xaar lan door mu daan wala jàpp daan ñun bëgguñu dara lu jàpp daan jàpp presse de l'arène kàddu na suñu borom dañu ndam lu bees ngay gis yëmbal loolu yëmbal dañoo moo wax dëgg fa yàlla mention spéciale amul loo koy wax moom wax na boppam lépp te ñëwaguñ de moom mënu na fu ne day ñaan yàlla suñu borom suñu waay may ñu ndam la lamb xamuñu waaye tey si kàddu suñu borom dina ñu xam moo lu mu def day jóoy bool bu soo borom bi bu mu yor rek loolu la taxaw dëggal boppam ñu joxante ko waaw bu jëlee tàgg yi nag comme ça nga jëm ne bu soo suñu borom mbër mu yooru la dëgg la képp ku mu yooru yow xamoon ñu fa demee noonu dañu pareel lépp war na sëñ Tuubaa ngeen ci leen bett maanaam da koy mbusulu wala lu mu koy def bu ñëwee Diop gis nga ko bu jekkee day daan bu jekkee day daan wala bu fekkee ko ma xew ñu dóor ko mu waaj nga door kan waaj Mor Kang Kang ñu dóor ko mu daanu ci kàddu suñu borom Mor Kang Kang laa la wax Mor Kang Kang Mor Tine ci kàddu suñu borom bu xeexee ñu dóor ko mu daanu ma jëmmal yaa dëkk ma la kàddu jëmmal yaa tuut mais ngeen si xam dara waaw Kanda di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmbare ndax moom jàmbaar la mais loo xam ci moom yàlla ñun waa mbëri yëppal yëpp si jàmbaar sa waay day lam ndogal nag mënul ñàkk si doomu aadama te il faut que adduna moom ni lay demee faaw nga am ndog-ndog nga mën a xam sa bopp ko waa xam dañ ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm rek waaw bip ndeysaan moom sama gannaaw mais lan ngeen gën a préparé si bisu tay bi waaw jubale waaw di ko ñaanal jàmm kooku jàmbaar la arakala xam na ko waaw jàmm si yéen rek mooy loolu taw fee xaañu xool bu moo da nga wax mu wàcc si lépp rek si cadre suñu borom tey lu mu def daanu lu mu indi day daanu si kàttanu yàlla war na sëñ Tuubaa par ne lépp lu mu indi day daanu mooy loolu Baay la borom Baay Faal la ñu waa Yëmbal moom déet moo ñu sonal Diop jàmbaar dañ koy ñaan yàlla suñu borom may ko ndam rek gaaw na waajal rek waaw kon ma daan dund rek tey boo xoolee Yëmbal li nga xam ne moom lépp ñu ko jàppee commencement si kàttan suñu borom yàlla bu yaatal si yaakaar rek yéeme soo yàlla ñu yaram nga xam ne parce que loolee ni daw ñu yaram ñu ngi jaarale yéen ay tay baraat waaw ñu ngi koy xalaat waay comme arbitre ne prip Mor Kang Kang daw wuti ko war nañ lépp yaa gën a xam ñu ko comme ñu ko waxoon ci sama ñëwee nga bëgg yaa ko fa am xam na ni demee bu jaar ci dara dañuy waaj bu baax wax waa Yëmbal dañuy waaj bu baax ñaanal tey suñu borom may ñu ndam waaw Yëmbal daa war dem si kaw si borom day dem Yëmbal yaa tuur de boo fi la defar presque la ngeen xam naa mi si kem bi xam nga rek gars yi ñoom ñu seen wàccaay si Yëmbal la moo tax Yëmbal dafa jóg soo seen borom encore ñu wax moom rek mo ñëw ko ñaan yàlla may ko ndam wax ak moom nag amul lan amul wax moom parce que lamb ci teel ak jeex war na fi tedd gi do wax am na lan yàlla mi tollu ci tedd gi borom mbaar mi ànd ak suñu jool mi jóg do ak ndam sa bu ko xam ni yàlla la ñaan bu doon beneen mbër bu ma topp la ndax man moo ma yëg ay waa gàllem jàppee ma comme seen doom jàll bi aw ma ci sens interdit heure bi bëre du ma am jàmm ba keroog mooy loolu dama saa laay ñibbi sa mais man suñu gaal fi ñu tey mooy waajal sa waxtaanal leneen wala leneen ñun dañoo pare lépp conseil pare lépp lu lamb laaj waaw lépp lu lamb laaj pare nañ ko il faut que nit ñi xam ne jóg Mor Kang Kang taxu koo jóg kan moo ko taxu jóg li Modou Lo yor nii moo ñu tax a jóg mais bu demee ba mënuñoo daan Mor Kang Kang li Modou Lo yor roi bi mu yor li mu yor nii moo ñu tax a jóg mais du Mor Kang Kang nii barke Serigne Bamba Mbacke li ci kanam rawuli ba barke borom daal ku nekk waaye moo gën a xam ne ni Mor Kang Kang mbër gu yooru la mbër gu yooru te ñun ñëpp ñu ngi mos a yooru fii yow yaa ma gën a xam waaw di def yooyu noonu mais te loolu dudul yoon quoi waaw mbër moom si boppam la moo tax ñu ne mooy maire Yëmbal lu ñu soxla sama bopp daa ngi ci daw ñaari mbër kan ak kan la Yëmbal lépp a ngi loolu wax supporter waaw supporter day dem mais fair play non non Mor Kang Kang affaire yi moom du yoon Papa Dia waaw ànd yàlla baax na loolu du ma ci wax dara di jaajëfal nanu dem lamb ja ba ñëwaat jàmm ñooñu
ay doomu yëmbal la maa leen di nuyu au passage mais nag dina xam ne ñooñu nag sa waay foofu lay jàngee indi na lépp bàyyiwul dara dama ji laaj pare nañ pour jaar wóor na yàlla dañ koy fay barki yàlla dañ koy fay Mor Kang Kang bu sàkkee ci kaw Diop da koy fay wallaay da koy xam yow nga ne jóg yow mooy fi waaw moo tax ma ñëw lan la waaw ma ne nag kon nag loo waajal si combat lan laa koy waajal waaye maa la ne. waaw waxal maa lay dégg. kii daa amul fii ay amul fi de. daa ñu amul fan. waaw man amul problème de man léegi laa am dégg. yow man lu fi indi yow instant bi. lu ma fi indi la tànk. lamb moo fi am. lamb fan la am. fii Diop Diop di mooy bëre. waaw Diop Diop lay bëre da nga koo xam. nga ne soo ci Diop Diop mën a topp sa lamb. man li jëm damaa yëg lamb rek ñëw. yow ku la fi indi. bopp. yow booy ñëw indi sa bopp doo dem arène ba. waaw yow loolu soo yëg neex. sama yoon moo nekk si moom dama lay laaj sa diggante ak añ. si lan. sa diggante ak añ lan la gas-gas kii mooy gas-gas ak añ. wuy gas-gas. wuy gas-gas diggante ak añ lan la. wuy gas-gas. kii daa xiif. yaa ngi ne sa diggante ak añ lan la sa diggante ak añ. añ la ko añ. mais booy kii laa leen ma booy ma. kañ laa ci lamb ji. wax ci lamb ji. lamb ji noo gisee lamb tey ji. li ma ko gisee comme nag. dañ lay laaj. waaw Diop la ñuy ñaan yàlla may ko ndam. yow da ngay sëriñ bay ñaan. sëriñ rek mooy ñaan ñaan kenn du ko xeeb. yow mii sax mën nga ko ñaanal mu daal. man damay sëriñ yow ñëpp am nañ Diop bi nga faral. yow loo wax nii. yéen ñëpp Diop ngeen faral. sa yow ñu doon la. Diop bee la faral. journaliste bu fi ñëw Diop bee la faral. Mor faraloo leen ko xam ngeen ne dañ koy baax. Salla. xaar kon nan. lamb ji yow yaa ma si dugal. waaw yow waruma laaj waaw même ma jaala nga dugg si lamb añ bi jeex na. añ ba waxal rek ci lamb ji. waaw lamb ji Diop bee la ñuy ñaanal ndam la nga bëgg ma wax. du ma sëriñ mais yaa ngi ko yàlla may ndam. amiin wala yow yéene woo ñu ndam. man sama yoon ci combat. mais yéeneen si ndax Diop bee fi ñu toog jaale Diop wala nga dem ñibbi. waaye li may ñibbi damay liggéey. Diop kese la ñuy toog. toog ñu leneen. moom mooy suñu mbéy damay ragal Mor Kang Kang song ko. bu ko soogee daal. lii loolu. na song. bu soogee su ma neexee mu taxar naa se nag. yow moo réeré. Mor Kang Kang mosu ko xeex du xeex. lu tax loolu. bii du yooyu tamit bu yoroo dina gis lu ñuy ñaan rek dafa julli jàppal ko xam nga day yor. waaw day yooru ko yor dafa am ñaata victoire. non bii du ñum doon bëree. man dama lay wax lu leer ñum doon bëree ak kii bokkul. man Diop bee dem naa fu muy entraîné sama combat si ñoom laa ko préparé. bëre nañ fa semaine musuma force moom sax kaatam. musuma kaatam amoo doole moo tax. waaw aw ma doole Mor Kang Kang ëpp ma doole. bàyyil spaghetti bi. moom su ko Diop bee daane. nga ma may chance. Diop bee la koy daan bon soo yoon neexu si man naa bëri. sama mélange boo koy jël maa du yow. may ga. waaw may ga kon noo ko mën a bàyyi lan mooy bàyyi may ga. leen dafa am. ñun man li ma jóg leen. weeri Diop bee moo ma ko jox. non non. lu tax loolu. Diop bee mu ngi fi. yow mënoo gëm sa bopp. man Diop bee laa gëm.
moom moo koy jël moom laay topp. man su ma ko naree jël yàlla na ko jël. waaw donc barki alxuraan naree jël waaw moom yàlla na ko jël. amiin waay. ngay wax Fallou Ndiaye kii le nouveau prince de l'arène. c'est là. si titre bi mu indi si diggante Mor Kang Kang ak Diop le nouveau prince de l'arène comme empereur ni moo amee. man dégguma français. waaw buuru bees la ñu indi ci lamb ji buuru bees ku daan yaay buuru bees. moom la ñu indi ci lamb ji. mooy buur bu bees. lii laa doon. ku daan tey yaay doon yaay doon buur. waaw kon ñun ñoo doon buur. waaw da ngeen daanagum bay nekk doon. ñun ñooy daan. lamb ji jeexagul. yow sa waay ku soxor. soxor la.